nag kàddu yu mu yëkkati woon te du dëgg avocat bi daal wax nañu ci ay xabaar gannaaw ba démb bañ ko téye ab garde à vue. waaw dañ ko téye pour l'instant en position garde à vue ci police bi mooy cybercriminalité ci ñu ne dafa joxe ay xibaar yu wérul pour l'instant mu ngi foofu. ñu ko toppee ñu ne dafa joxe ay xibaar yu wérul yoo xamante ni dafa fausse quoi ci kàllaama nasaraan xibaar yu wérul que ne benn marché bu ñu passé woon. kii ko bénéficié wu mooy un certain cheikh boo xamante ni dafa nekk sous bracelet électronique parce que boobu nag dañ ci joxe 8 milliards pour député yi parce que député yi kenn ku nekk da nga war na benn oto buy jaar 50 millions. bon ñun nag ñu xalaat que ne ci état de droit yooyu information buy jàll daal dañu war a def communiqué wala conférence de presse wax lu am clairement parce que comme ça ñu ngi xam parce que. finance publique trésor public xaalis population bi la j'allais dire ñëpp ko bokk alalu mbooloo donc lépp war a set bon du plainte sax parce que procureur moo autosaisir kenn deful plainte procureur si boppam moo autosaisir moom moo activé commissaire cyber pour ñu wóolu kii di Fofana woo nañ ko tey te finalement dañ ko mujjee garde à vue waaw source bi loolu la wax mu ne moom bi ko wax il était de bonne foi en tout cas de cause source bi daf ko ne am na ay firnde preuve yu rek ne cheikh boobu boo xamante ni dafa bénéficié wu bracelet électronique moom moo mujjee bénéficié aussi si marché bi quoi qu'il en soit daal je pense yomboon na trop ci nguur gi nga xam ne am na tous les moyens am na toutes les informations pour établir la vérité par communiqué de presse par conférence de presse comme ils ont l'habitude de le faire à chaque fois que mais pas à chaque fois saisir la justice parce que bu ñu defee gàllankoor aussi ça risque de remplir les prisons. mi ngi noonu oustaz El Hadj Diop Gueye mi ngi leen di nuyu ñoo ngi koy nuyu fa mu nekk. oustaz bëgg laax bëgg fondeek caag rek yeneen yu ni mel ñu ngi koy nuyu di nuyu waa këram. Assane na lu baax de. yooyu lu baax la. fondeek caag rek nga la. waaw lu baax la. ok Assane. foofa na de avocat bi daf mel ni ku dëggal li Sénégal yi doon wax maanaam dañ koy toppee daal mooy wax lu dul dëgg joxe xibaar yu wérul. waaw démb nag mujj nañ ko téye ab garde à vue. waaw am na solo son yi bu xam nga lii ku demee ni premier ministre bi waxoon na lu ni mel fële sa grand théâtre ba ma naan ko nag loolu moom il faut ñu xoolaat ko. waaye ak lu mu si mën di doon comme que ay journaliste lañ. dem jàng métier mi ñu wax leen journaliste kat boo ko bëggee doon li ngay doon nan ngay def lan ngay wax nga xamante ni tey jii bu ñu ne laa critique ni la lii nga wax nii kat du dëgg foo ko jëlee nga daan ne xaw ma lan de journaliste réservation wala daal yooyu kon boo demee ba toll foofu ba nga xamante ni yow weesuwoo ñu manipuler la weesuwoo ñu lay jox xaalis ngay wax loo xamante ni du noonu boo ko weesuwu da ngay bàyyi ba mbir xew nga jël mbir ma xew boo koo si bëgg a nappaaje nga nappaaje ko ci waaye nag loo xamante ni xewut nga dem jëli loola indi ko teg bëgg see nappaaje su boobaa da lay indil problème léegi. comme que journaliste la te mënut a dem gëstu ba xam li xew na bàyyi ba dara xew bu dara xewee nag ba mu ñëw lu la neex nga ciy wax ndax si penc mi la nekk. lu la neex nga ciy wax kenn forcé wu la pour nga ànd ci wala nga bañ see ànd kenn forcé wu la pour nga rafetlu ko wala nga ñaawlu ko waaye nag lu xewut. nga xewal ko ba pare bëgg caa nappaaje ay nit su boobaa ña nga si bëgg a nappaaje mën nañ ni laa lii de moom doo ñu si nappaaje ndax du la xew mën nañ li si indi ay problème kon problème yooyu moo ko dal na moytu na gën a moytu bu baax ñeneen ñi nga xam ne mel nañ ni moom te ay journaliste lañ nañuy gëstu buñ mënta gëstu ñu bàyyi ba am lu leer loo xam ne mi ngi si penc mi ñu wax ci waaw ñu ngi koy masawu tey ñaan rek bu demee ba jàkkaarloo kii bi mu tuub jéggalu ñu bàyyi ko mu delluwaat si ay yitteem. li nga wax moom daf mel ni wax na ko nee na moom su demee ba xam ne affaire bi nii la demee. moom mën naa jéggulu waaw waaye nag ñu bari bu ma sukkandikoo tey ku mel ne Omar Bun Khattab Gueye critères yi ñu jox ci journaliste bi maanaam du ko ndaw du ko kii kon est-ce que li mu def moo ko tey. ndax ni ko Omar présenté ci société bi mooy du ko ndaw. non journaliste bu mag la maa ngi gis sax benn. kon li mu def moo ko tey. maa ngi gis benn vidéo Ousmane Sonko mu koy cité ndax damaa déggoon ñu ñaan kii du kañ la doon journaliste maa ngi gis gars yi génn mu daal di Ousmane Sonko nekkoon ci benn programme daal di tudd turam. joxe exemple ci moom. non daa tudd turam rek laa ko xamal lu mu wax nag mais tuddoon na turam ñu ni kon kii journaliste bu mag la léegi nag nan la def ba wàcc terrain bi mu yéegoon nan la def ba wàcc ko ba ñëw di buuxanteeg chroniqueur yi doonga yi gën koo muus ba mu tàbbi si tooxi doona gu mel nii daal. d'accord maanaam nit ñi am na xam ne dañ faa nekkoon am lañu incarné woon ba nit ñi teg leen fa te doonutoon lu nekk. dañ ko incarné woon rek
incarné nañ ko ba teg ko léegi affaire incarnation la gaa yi màbb léegi da ngay doon nit simple ni nga mel nga war a wane si penc luy loolu gaa yi dañ koo màbb. affaire incarnation incarné dara. waaw loolu moom màbb nañ ko loolu amatul. léegi li am mooy nga doon ab sénégalais ni nga mel nga wane ko si penc mi kenn ku nekk fi mu ne nii ni mu mel rek lay wane si waaye yii kii ponkal la kii nangam ne loolu moom. loolu dindi nañ ko. jeex na fi léegi moom nit nga ñëw nga toog nga def nga sa émission tey nga wax lu normal ñu ne tey macha allah ëllëg nga wax loo xam ñu ne waa ji xamul dara. looloo fi am léegi waaw koo mën a doon. kon mit bi dañ na. mit bi maanaam léegi dañ doxoon. kii raay daal bëri nañ ko yooyu yëpp dañ na. ok Assane day wax loolu. dañ na de. mais am na ay ponkal ba léegi Assane. non non fii amatut ndaanaan. li am kay mooy mbir ñëw nga wax sa lu yanu maanaa mbir ñëw waxoo si lu yanu maanaa looloo fi am léegi. d'accord comme ni ngay jekkoo dara leneen ñëw. waaw léeg-léeg ma tegu si appuyage bi di def lu ma neex léeg-léeg ma dugg si mbooy gi aw si raaraa bi aw si ñax mi sama yoon nekku si. Ndiogou.